أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله. waakay mbokk yi ba tey ñu ngi fi seeni àndaat ak yéen ci téereb Sëñ Alaaji bi tudd waxtaani Serigne Touba wala tombi borom Touba xaaj bu njëkk bi. am na ku mas a fekk Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaara lahu muy naan am njàppitam mu wax ko lu mel noonu mu waxoon ci gannaaw te mooy ba mu defaree laaxub lay duur ci loxo boppam jox ko ay mag ba ñu noppee mu ne leen dañu maa xamal ni képp ku ma liggéeyal jariñu ma bëgg a liggéeyal sama bopp. wér na lool. am na soxna su masa faatu Sëriñ Tuuba bari lool lu muy soññu ña koy taxawu ba ñu noppee mu ne leen malaaka yërmande yi dañoo taxawoon ngir bëgg ngeen noppi mu ne malaaka yërmande yi dañoo taxawoon ngir bëgg ngeen noppi ba ñu tàbbal ko àjjana ndax daa am doomam ju mokkal aw bayit ci midaad yi wala mu ne midaad yi lépp nettali bi wér na lool. nee na lii dañuy fàttali loole mu waxoon ca Masaalikul Jinaan te mooy wa xaytuma yubasmili sabiyu fi maktabin yuktab lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. mel na ni wenn bayit ak bismillahi rahmaani rahim duñu sore ba tey dana no xam ni jëfi doom day yegg ci waajuram bu ko jubloo ak bu ko jubluwul. jëfi doom day yegg ci waajuram bu ko jubloo ak bu ko jubluwul. wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa nee na boole tuub ak sant moo di yoon wi ndax tuub dalay fegal lépp lu lay tàbbal sawara. nee na boole tuub ak sant moo di yoon wi ndax tuub dalay fegal lépp lu lay tàbbal sawara. sant dalay dolli lépp lu lay yóbbu àjjana. tuub day rekki, sant day takkaayal. wér na lool. sëriñ bi nee na yiw yépp dañu leen a boole def ci benn néeg def dëddu àdduna muy seen tijjikaay. ay yépp dañu leen a boole def ci benn néeg def seen tijjikaay muy bëgg àdduna. bëgg àdduna moo di bopp wépp ñaawteef. bëgg àdduna moo di bëgg lu xaraam ak lu ñu sib ak i neen. wér na lool. bu nu settantalee nettali bi bu baax dañuy gis ni mu boole lépp te gàtt lool. wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu daana sol dalli karbat nawet di sol dalli neppe noor daana sol xaftaan yu weex. am nañu ni daana sol ay dara. am nañu ni daana sol lu dul weex. daawul gestu daawul toog te jublu xibla ba ci saxaari sax. daawul waxi tubaab ci dara ndax nee na lisaani yaxtama ani lugaati la siyama alsinatul bugaati. daawul laal dara te waxul bismillah. daana toog samp ay tànkam bu dee bind li ci ëpp ak bu dee tomb. guddi la ëppoon lu muy bind daana wax hakaza yakun bu gisee lu ko neex wala mu dégg ko. daana jëfandikoo xaal ak kafe ak ataaye ak laax ak baraay. buy ree day muuñ. daana wax ndaxam moos lu bari. daana laaj ba noppi door a wax. wér na lool. sëriñ Moodu Dem radiyallahu taala anhu mas naa wax sëriñ Tuuba jox naa la sama jaamu yàlla yépp hadiye. sëriñ bi ni ko yaa ngi mel ni ko yor koppum ndox ñëw ci borom géej booleeg moom. wér na. xëy na ci yeneen nettali moom bu gën a jot bi. wallahu alam. sëriñ Jullu Siise radiyallahu mas naa wax sëriñ Tuuba mas naa jox sëriñ Tuuba ab dërëm. sëriñ Jullu Siise mas naa jox sëriñ Tuuba ab dërëm. maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu jox ko ab junni. sëriñ bi wax ne borom junni bi ak borom dërëm bi ñooyam tiyaaba ngir yéeney borom dërëm bi. wér na. sëriñ bi am na fu muy ñaan boromam lépp lu muy tàmbali mu am ci yéene. mooy bayit wi li jut bi niyatin la dabtidaai shay'in fa anta waahibu ihtidaai. yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka nee na jëf yi ñi ngi tënku ci jubluwaay. wax yi itam
moo tax mën la wax itam ci jëf la innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa mas naa am ku jox sëriñ bi ab saatu mu ne ko loo ci jublu saatu mooy paaka mu ne ko loo ci jublu mu ne ko dama ko gis mu rafet rek ma jënd ko andil la sëriñ bi ubbi ko jaarale ko ci kanamam ni ko kon ma dox sa digg ak seytaane nettali bii wér na lool mas naa am soxna su jox sëriñ bi ab kopp hadiya mu ne ko loo ci jublu mu ne ko dama ko romb mu rafet rek ma jëndal la ko sëriñ bi ni ko am nga ci kopp bi loo xam ne lu dul kopp bi mënu la ko may nettali bii wér na lool kon mbokk yi waxtaani sëriñ Tuuba wala tom bi borom Tuuba sunu xaaj bu njëkk bi foofu la yam ñu fa seeni cee sasale xaaju ñaareel bi bismillah wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaali awnaka ya muin wa bika nastain waxi sëriñ bi ci yéene li jud bi niyatin la dabtidaai cheyin fa anta waahibu ihtidaai sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu nee na boo bëggee jàng alxuraan na nga ci yéene génn ci mboolem lu la sunu borom tànnalul ak dugg ci mboolem lu mu la tànnal boo dee jàng ay xasiida ci sama xasiida yi man nga ci yéene lu la neex kon danga ko am bu fekkee ci yi ma def gannaaw bi ma jugee Jolof la wala ca at ma fay juge waaye xasaayid ya ko jiitu moom déedéet boo dee wér dina nga ci yéene yàlla jariñ la ci àdduna ak alaxira ci lu lor ak jige yàlla tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka jige gu lay jariñ te du la lor boo dee naafila na nga ci yéene dundal sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka saar yu gàtt yi yu la ci neex jàng wér na lool nee na kon day mel ni lépp lu nuy jëm war nañu cee am yéene door caa jëm bu dee fii mu wax moom dégg nañu ko nee na bu dee yii mu wax moom dégg nañu ko bu dee yeneen nag dañu ci yéene ngërëmam ndax moom de wax na na waytu rida rahmaani fi xidmati liman ila gayri nahwi saaxa man laysa yusunu xoolal xadis bi itam day firndeel jëf yépp ñi ngi tënku ci yéene te mooy xadis bi mu la waxoon léegi innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa fa man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasulihi wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi rawahul buxaariyu wa muslim sëriñ bi nee na képp ku bëgg sunu boroom jox ko la mu bëgg ci àdduna ak alaxira nay toppi ndigalam nee na képp ku bëgg sunu boroom jox ko la mu bëgg ci àdduna ak alaxira nay toppi ndigalam képp ku bëgg di topp ay ndigalam nee na képp ku bëgg di topp ay ndigalam nay yéene ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci ak topp nee na képp ku bëgg sunu boroom di ko fegal lu mu ragal ak lu mu sib nay moytu ay tereem képp ku bëgg di moytu ay tereem nay yéene ndax yéene moo koy wommat jëme ko ci moytu tere yi nettali bi wér na lool kon nee na sunu boroom ci xol la ñuy ànd ak moom cër yi topp ci cër yi dog ci topp sëriñ bi mas naa laaj kenn ci mag ñi ni ko loo fi nekke woon ba ma nekkee foofee maanaam bi mu nekkee ci tukki bi mu ne ko di sàkku nga bañ a dellu si ak wax yu bari yum ca tegtal sëriñ bi ne ko loolu wolof di wax saan wu dellu si xam nga ko mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko xanaa ba ca gën sëriñ bi ne ko loolu wolof di wax saan wu dellu si xam nga ko mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko xanaa bu ñu koy wax wa baax taxul mu ne ko déedéet saan wa ca des kay lañu jublu sëriñ bi ne ko saan wu baax sëriñ bi ne ko saan wu baax de wa ca gën a rëy gën saan wu baax de wa ca gën a rëy gën sëriñ bi ne ko saan wu baax de wa ca gën a rëy gën
nee na xëy na wax ji gën a gudd lii waaye lii lañu dégg wala yaxiqul makru sayyi'u illa bi ahli. waxi sëriñ bi ci fonk ay waxam ak bañ koo waxal lu ma waxul. sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ci alquran ni innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayaati illahi wa ulaika hum alkaadibuun sadaqa allahu alazim. sëriñ bi nee na waxal waaju baax lu mu waxul léegi la waaye bu njëkkoon ku ko defaa bu ñu xëyee dañu koy fekk mu doon golo. bi yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ñëwee la ko yàlla terale du defati loolu waaye ba léegi ku ko def atte boobu mi ngi daw ci moom. wér na waxi sëriñ bi ci julli juróom inna solata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta sadaqa allahu alazim. sëriñ bi nee na ubbi ko maanaam tàmbali ci julli farata lu dul alhamdulillah mi ngi mel ni nga dem ci kilifa ga nga gën a fonk ni ko dama laa soxla mu ànd ak yow ba ca barab ba mu gën a fonk yegg suuf ni la waxal say soxla. nee na loo wax lu dul alhamdulillah mi ngi mel ni nga seen janaab te mooy janaab mooy muus foofu wàcc ko fa daw topp ca. nee na lii moo di al fiqhul malikiyu. teewul sëriñ bi moom ci ay atam yu mujj ci zaahir bismillahi rahmaani rahim daana ko ubbi ko waaye diglewul ko ko ci roy ndax daa ami jagle wallahu a'lam. sëriñ bi mas naa salmal julli timis ni barab bi nuy dekkee ak ba nuy daje daa sore lool képp koo xam ne daana taxawal julli juróom dañ koy defaral ci yoolub ay julleem lu muy war ba yegg fa nuy daje. képp ku leen daawul taxawal bu dekkee dañuy jàpp ci ay tànkam di ko diri ci kanamam wuti taxawaay ba. nettali bi wér na lool. nee na malaaka yi def looli umpule wuñu li jaam bi nekk woon moo tax ku nekk war nay xam ni lu ñuy def ñu bari ci mbindeef yu dul nit ñu ngi koy gis di ko xam ginnaaw gisuk sunu boroom ako xamam. sëriñ bi nag taxawal la wax te am na fu mu ko firee xamle ni moo di ci boole naafile yi wallahu alam. taxawal julli am na fu mu ko firee de xamle ni nga ci boole naafile yi. sëriñ bi mas naa salmal gee ni dama ni koo xam ni julli da koo soxlaal walis mbir yi dana jariñu ci julli gi ak ci mbir yi. nee na koo xam ni julli da koo soxlaal walis mbir yi dana jariñu ci julli gi ak mbir yi. koo xam ni mbir yi dañu ko soxlaal walis julli gi du jariñu ci mbir yi du jariñu ci julli gi. jaamu yàlla tabaraka wa taala moo di liggéey bi nunu sant. aada yi dañu leen di dimbale ci jaamu gi. aqu anfusakum wa ahlikum naaran wér na lool. nee na aada yi ñooy lu mel ni lekk ak naan ak denc soxna wala yooyu yëpp ci aada yi la bokk. war noo xam ni sunu boroom mooy àtte moo tax ku topp lu muy digle lu ko naqari ci boppam na xam ni daa tooñ boppam. ndax yàlla wax na ci alxuraan ni wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun ma uridu minhum min risqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin sadaqa allahu alazim. waxi sëriñ bi ci koor ak laylatul qadr yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun sadaqa allahu alazim. sëriñ bi daawul yónni ci weeru koor ku wóorul daawu ko def loo dara weeru koor itam ci la daan gën a bari lu muy joxe. nettali bi wér na lool. waxi sëriñ bi ci tuub atuubu ila allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflihun sadaqa allahu alazim.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu nee na doomu aadama yaar képp la am yéene ak tuub li baax bu fekkee daa bari ba mënee futa def lépp danga cay def la nga man la ca des nga di ko yéene bu ko defee ñu def la nga yéene ni la nga def di la ko fay li bon itam bu fekkee daa bari ba mënee futa bàyyi lépp danga cay bàyyi la nga man la ca des nga di ko tuub bu ko defee danañ ko far ni lu ñu far mu ne bu ko defee danañu ko far te lu ñu far ak lu ñu bindul ñooyam wér na sëriñ bi nee na ki nga xam ni dañu koy jëmale ci lu amul njariñ ginnaaw tuub ki nga xam ni dañu koy jëmale ci lu amul njariñ ginnaaw tuub gu sell nee na mi ngi mel ni ku wàccu ba noppi ñu lekk loo ko ki nga xam ni dañu koy jëmale ci lu xaraam wala lu ñu sib ginnaaw tuub gu sell mi ngi mel ni ku ñu lekk loo ay xal wala ay jiit bu leen ku baax woowee ci ñam wu baax na ngeen lekk waaye ku leen bëgg a lekk loo am wàccu wala ay xal wala ay jiit bu leen nangu nettali bi wér na lool nee na lu ci nekk li mënu indil ci misaalam dana nu xamal tolluwaayam allahu alam waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi sunu boroom wax na ci alquran ni inna akramakum inda allahi atqakum sadaqa allahu alazim sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax ndax xam ngeen al iman ak al islaam ak al ixsaan ñu ne ko dégg na nu ñu di ko wax sëriñ bi ni al imaanu moo di lépp lu am nga gëm ni yàlla ko dogal ne loolu mooy imaan al islaam moo di lépp loo am nga génn ci wàllu yàlla nee na loolu mooy islaam al ihsaan moo di lépp lu mu dogal mu neex la ci sëriñ Tuubaa wér na lool nee na sëriñ bi xaaj yi di imaan ak islaam ak ihsaan lu ci nekk danoo wax la ca gën a itteel la nga xam ne moo ci gën a itteel kon li gën a itteel ci imaan moo di gëm dogal bi lu ma ta bàyyi xel ci leeral gi li gën a itteel ci lislaam moo di joxe li gën a itteel ci ihsaan moo di gërëm yàlla tabaraka wa taala mooy lu lépp lu mu dogal mu neex la sëriñ bi mas naa wax wa faalul xayra nu ngeen koy firee ñu ne ko wa faalu na ngeen def al xayra aw yu sëriñ bi ni ñan ñoo koy def ñu ne cel sëriñ bi ni wa faalu juróom-ñaari xaraf la al xayra juróomi xaraf la juróom-ñaari cër yi lañu wax ni sax leen ci juróomi ponk lislaam yi te bu leen ko ba wér na ponki lislaam ñoo di wax laa ilaha illa allahu ak julli juróom ak joxe asaka ak woor weeru koor ak aj makka wallahu alam sëriñ bi mas naa wax ndax xam ngeen waajib ak mandub ak mubaax ñu ne ko noo ngi koy dégg sëriñ bi ne ndax xam ngeen yéen luy seen waajib ndax xam ngeen luy seen waajib yéen ñu ne ko déedéet sëriñ bi ni moo di wàcc lal yi te dem ci der yi jaamu ji yàlla xam ngeen luy seen mandóob ñu ne ko déedéet sëriñ bi ni moo di wàccandiku ndamu maanaam wàññandiku ndamu mu ne xam ngeen luy seen mandóob ñu ne ko déedéet sëriñ bi ni moo di wàññandiku ndamu maanaam wattandiku ndamu ba ñu démb la woon bis penc wàññandiku ndamu ba ñu ni démb la woon bis penc xam ngeen luy seen mu baax ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne dara daan ni dara ju njëkk ji moo di sunu borom mii nu bind ko xam ci moom dara du def lu muy tere ndax moo boole qudratu ak iradatu te bu yëkkatee yaram ba kenn du ko tere dara ji ci topp moo di àdduna ji nu nekk te xalsat fee jóge ko xam ci moom dara doo ko jox sa dara ndax loo ko jox ñàkk nga ko dara ji ci topp moo di alaxira jeeñu jëm
alaxira jeenu jëm te di fa sax ba faw ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko ndax dara du fa doy mooy mu ne dara ju mujj ci topp mooy alaxira jeenu jëm te di fa sax ba faw ku xam ci moom dara doo fa dawal dara ba naw ko ndax dara du fa doy wér na xudratu jooju ma la waxoon ci biir mooy kàttan iraadatu moo di nameel dawal jooji mu la wax wala fay mooy jiital fa dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.